nu mu tuddati sax central ma génn ne leen yéen waa Pastef directeur yeeg ministres yi moytu leen ma xamuñu woon la ma leen doon wax bi ñu ma jàppee lañ koy doog a xam ndax fu ne dugg nañ fa pour wut lay motif bu war a tax ñu ne lii lañ jàppee woon ngeer mënuñu ko am dem nañ ba naan dañ ne boo ku ko fay mu saaga Sonko waa léegi du tax fayuñu ma woon loolu ay wax la pour mu leer waa Pastef ñoo war a maandu samay mbir dem gouverner réew mi ñu leen jox keroog bi ma ñëwee ñu garde à vue ma dem tribunal ñu defal ma retour de parquet xale bi ma àndal Fatima ngi nii bi muy jooy dama ne ko demal nga jëndal ma Presea nga jëndal ma sandwich ma reer damaa xiif moom muy jooy ma ne ko yow looy jooy bi ñuy ñëw nee naa la soxla wuñ leen mën lañ soxla kon man programme woon naa ko ma dem tëdd tranquillement bi ma ñëwee ñu defal ma retour de parquet ma ñëw ci juge d'instruction bi di Jean Paul Diop yéen fàtte am na juge bi Macky Sall génne woon yóbbu leen mook saaba si fay ñoom ñaar kenn ki lañ indiwaat mooy Jean Paul Diop bi mu ñëwee man ku yóbbu ngeen baalu àq Macky Sall parce que Jean Paul Diop man nee woon naa yàlla bu Macky Sall am dëgg ci kawam mais Macky am na dëgg ci kawam parce que bi ma ñëwee mu ne ma dama lay mandat de dépôt ma ne ko foo ko teg mu ne ma ñu ngi lay toppee division de fausse nouvelle ma ne ko ban nouvelle xanaa au moins nga def ma sa contrôle judiciaire ma ñibbi mu ne ma kon bàyyil ba say avocat ñëw dem retour de parquet ngeer seul moom dafa egsi mu mandat de dépôt ko ci benn poste boobu ngeer bindoon dafa egsi rek mu mandat de dépôt ko moom ba pare ne ko demal xaar ngeer foofu ma dem retour de parquet ñëwaat mu ne ma dama lay mandat de dépôt ma ne ko baax na nee na day instruire loo xam ne poste TikTok la ki ko bind mu leer naññi mu ne loolu lay ubbi information judiciaire maanaam lu leer loo xam ne kenn laam-laamee wu amul looy laam-laamee ngeer sëla ngi nii moo bind poste baa ngi nii amul wax mu ne loolu ci lay ubbi information judiciaire léegi man mi bindul moom it nee na day ubbi ci loolu information judiciaire ma dem Rebeuss toog def fa 1 mois ñu woowaat ma dem dajale 9 vidéo dajale ko indi ñoom nag la tax daluñu ci fañ indee vidéo yi moo baaxul ndax buñ ma jàppoon yóbbu ma flagrant délit vidéo yi du ma mën a am élément yu ma ko défendre sama bopp mais ba ñu ma téye 7 mois war maa yóbbu atte ma dafa tombé contexte bi la newoon ci vidéo yëpp nit ñi di ko waxaat bala maa ñëw ci procès bi ma ñëwee ñu extraire ma dañ ma indilaat beneen dossier yóbbu ma cybersécurité police bi ñuy wax du Gassama damay fàtte tur bi sax moom benn policier moo ma doon auditionné bi ñu ñëwee toog dama ne ko damaa xiif may ma añ ba pare parce que Rebeuss laa jóge dañ ma fekk may entraînement ñu woo ma ne ma kaay da ngay dem ñu auditionné la ma ñëw mu indi juróomi question daan ne ma am na ay vidéo ci lañ la bëgg a laaj bu mu waxee juróomi question yi dama ne ko bindoo question yi mu siggi di ma xool ma ne ko question yi Ibrahima Ndoye ko bind mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko si seeka bañoo ma xam naa ne amoo ci man benn en mu ne waaw ma ne ko ki bind question yi dafa maa bañ dafa ma bëgg a tëj kaso mu ne ma lu tax ma ne ko question yi li mu bind newul ci vidéo yi maître Aline Badara Fall ñëw toog di sama avocat keroog maanaam ordinateur bi ñu indi du ñu doon dégg dañ doon jël écouteur def ci ordinateur jox maître Fall benn écouteur jox ma benn écouteur man yëfu amateur lañ doon def affaire amateur maître Fall ne ma booy vidéo yi leerul bu ci tontu ma ne ko déedéet li mu leeradi man xam naa li ma wax mën naa ci jaaraat bu ñu tegee vidéo yi ba ci question bi enquêteur bi mooy déglu ba vidéo bi jeex ma ne ko ndax dégg nga ci question bi lii ñu bind mu ne ma wax dëgg yàlla dégguma ko ma ne ko kon xam nga ne bindoo question yi boo ko bindoon di nga teeylu vidéo yi déglu ko doog ko bind parce que lam ci bind dane ma Ibrahima Ndoye ma ne damaa woote pour ñu rey nit ñi mooy bi ñu manifesté wu dama woo gendarme yi ne leen rey leen nee na tamit dama wax ne Cheikh Diba escroc la loolu la ma bindal ci question yi mu indi woon ne dama wax ne tamit général Birame Diop escroc la nee na loolu tamit man maa ko wax nee na tamit dama wax ne président dafa jubati mu may toppee division de fausse nouvelle offense au chef de l'État ak apologie crime ou délit biñ ma auditionné cybersécurité pare Ibrahima Ndoye dane nañ ma garde à vue ci division de fausse nouvelle kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche indi division de fausse nouvelle ma fanaan ba bët set ñu yóbbu ma tribunal
mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon indiwaat ko collé ko ci kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw maanaam bu doon taxi la dañ naan urbain la day dem di ñëw kon moom yooyu la yoroon jàppoon na ne nag du ma ko xam mais bis bii moom it jàppoon na ne du am moo tax mu doon def li muy def te kilifa la du xale de Ibrahima Ndoye du xale kilifa la man damay toog rëbës yeddaat sama bopp ma ne man Sénégal li ñu am ci ay magistrat justice bi niñ ko nawee mais ay nit toog di def yu mel nii maanaam loolu laa mënutoon comprendre te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de chef d'accusation yi bi ma demee ñu teg ma ko ba JP bi ma ñëwaatee même juge bi Jean Paul Diop mu ne ma dama lay mandat de dépôt lim chef d'accusation bi pare ma ne ko j'espère que rayu ma nit comme rayu ma nit rek baax na ma daal di reetaan jóg ñu yóbbu ma ñëw audition moom bi may auditionné ci boppam li ma jaaxal Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare dana ma si seeka booy man xam naa ne defoo apologie crime maître Fall a ngi toog mi ngi may dégg maître Baba Diop a ngi fa mu ne ma parce que li nga doon expliqué malgré ni nga ko doon expliqué moo garaaw mais beneen yoon da nga koy expliqué nii nga ma ko expliqué parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru boo ko songee buñ la rayee perte nga kuy manifesté wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifesté wu au moins sax nga sànni xeer taal punu loolu tane na donte baaxul mais boo demee ci caserne bi nga song ko booy yi dañu taal gendarmerie Diaobé ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga mu ne loolu apologie crime la dama woote pour ñu rey nit ñi man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre moo tax dinaa ji ñëw ci UMS ñoom tamit bi ñu waxee loolu ma ne ko Jean Paul Diop mu ne ma yow defoo apologie crime avance au chef de l'État mu ne man li mel ne rapport bii ñu defar te dinaa ci ñëw yëfu jubadi la nee na man président laay waxal c'est-à-dire kon man su ma ko déggee président moo yoroon machine am defar rapport bi publier ko quoi su ma ko déggee parce que man jëf ji laa ne acte bi laa ñaawlu moom nee na acte boobu ma ñaawlu daal man président laay waxal daal bi ñu ñëwee ci audience bi nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jubbi dañoo bëgg nga teg ko tegu ko ba pare ñu condamné ma ci moo tax may laaj ñun Sénégal li fi am léegi est-ce que duñ ko wutal beneen tur mënuñu ko tuddee justice moom nañ ko wutal beneen tur ku ne nag yaa xam tur bi nga koy tuddee ñu jël accusation yëpp teg ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois bi ma ñëwee procès bi gis ngeen ni mu demee damay résumer rek pour mu gaaw que gis ngeen procès bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi nanguwuñ ko teg ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñëwuñ ko teg pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure bi parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul procureur nee na fausse nouvelle la mais bu ma àtte woon ci jamono boobu du ma am preuve yi wane ne eggul léegi mu téye ma juróom-ñaari weer waa Bakel di manifesté wu waa gëm sa bopp def ci plainte waa courant bi tamit waa mouvement ñoo lànk manifesté wu ci courant ba mu xam ne vidéo bi favorable lu ko mu teg ko à côté léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi nee na man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier di ko jekki-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye maanaam loolu lan moo ko jar maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal di jubbanti pour noo coller nit ki motif maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu UMS nekkoon à ma grande surprise ma ñëw ñu ne ma division de kii offense au chef de l'État 3 mois ferme parce que dañ doon naayisal complot bi di ko jekki-jekkal ñu ne garaawul nañ ko lonk benn fausse kii benn offense sant naa yàlla mën nga tëj ma ci yaradiku moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppee woon ñu ne man dama fësal xibaar yi wérul juge bi nee na nag xibaar yi wér na
kon mbir mi war nañ ko seetaat juge bi nee na xibaar yi wér na nee na dara wéradiwu ci waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul mooy état du Sénégal bi ñu ñëwee dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards IGF moo defar rapport bi bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk man defaruma ko Cour des comptes nee na moom bi mu vérifié fekk na fi 278 milliards ma ne lii de yëfu jubadi la mu ne lii jooju ma wax yëfu jubadi la nee na président laay waxal lii kan moo fi tudd président moom kay moo ko bëgg a moomale xamul nu muy def mu wiiri ko ne ngeer président lay waxal te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk ñu bind ko noir sur blanc alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards 278 milliards alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacé fa kenn ñu def inventaire mu ne ki remplacé ñëw ne 100000 laa fi fekk 200000 la fa waaj a bàyyi woon kooku du jël fonction da ngeen koy dàq da nga naan ko yow juboo sama boutique bii salaamaaleykum nga bëgg a luubal noonu la mel léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi la bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg moo gën ñu topp ngeer deful dara de Cour des comptes moo ne écart am na man je m'en fous fayuñu ma salaire réew mi am na xaalis amul xaalis sama wërsëg dina ñëw léegi sénégalais ci boppam ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñeen leen téye seen aide à la presse yi te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw 2 milliards génn ji ñu fay leen ren du ngeen am benn problème te dinaa si ñëw ñooñu buñ koy wax Cour des comptes la ñu war a dem waxal mais pas ñuy rëbb ngeer ak naan ko gis nga keroog bi rapport bi génnee Fatima dane ma ngeer rapport Cour des comptes bi génn na bu ci wax ndax ñi seen yaakaar yëpp ci lañ ko teg ma ne ko ñoo xam de bay bu ñu wekki seen àdduna seen alaxira bis bu ma ci gisee ndëngate dinaa ko wax ndëngate googu ma ci wax nag lañ ma munta baal moo tax ñu dajale ay waxi mbedd yoo xam ne amul bopp amul geen pour mer moomu ñu meroon soxor geeg een gi ñu sippi ko foofu parce que rapport Cour des comptes bi moo leen naqari parce que li ñuy wax tailleur la xamul dara jàngul kon lan moo tax mu war a wax ci rapport Cour des comptes loolu moo nekkoon seen problème te li ma ciy wax nit ñi dañ ko doon dégg ma orienté leen nit ñi dem fa mu gaaw bu leen fàtte Cour des comptes bi mu génnee rapport bi dama def vidéo ma ne leen dem leen ci site bi gaaw bala ñoo supprimer rapport ya fa nekk mais 48 heures ñi ngi tëj site bi amu leen ci woon accès yéen ñëpp samay témoin ngeen 48 heures site bi dañ ko tëjoon amu leen ci woon accès bi ci des nit ñi dem ba 48 heures jeex ci la ñuy doog a am accès ci site bi nit ñi doog faa mën a dugg mais tooxi doona boobu nekk ci biir rapport bi léegi xale bi ko wax tailleur la jàngul lan moo tax mu war koo wax dem nañ ba may laaj kan moo la ko wax maanaam baatu kan moo la wax li ci rapport bi ay fan audition yëpp dañ ma koy laaj juge bi daf ma koy laaj enquêteurs yi gendarmerie dañ ma ko même tribunal laaj nañ ma ko encore même juge d'instruction bi ñëpp dañ may laaj lii foo ko gisee ma ne leen c'est pas important li am importance mooy dëgg la wala du dëgg fi ma ko gisee moom amul importance ki ma ko wax amul importance maa ko liiruma ko amul importance da ngeen di lijjanti lii wér na wala wérul ci biir rapport bi ñoom seen jëmmi bopp kenn sexalu leen lem xam nga dañ ne yombal xiyaam sax suñu borom bu lay àtte yaay waxal sa bopp say cër ñooy wax maanaam bu doon Macky Sall moo defar rapport bi wala waa kër Macky Sall ñu ne waaw moo leen taqal mais ñoom seen jëmmi bopp ñoo yónni IGF mu dem defal leen audit jël ko jox Cour des comptes ne ko lii ñu IGF audital waa certifié ñu ko mooy xoolaatal ñu ko ban lii lu ci dem Cour des comptes dem certifié gis ne lii ñu indi ak lii am na écart mais ngeer wax ko ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi di laytoo naan ay le peuple demande autopsie sur mort de Badio Camara di garaawal di rëyal alors que fu ñu mujjee juge bi nee na loolu dara amu ci donte setal na ma wicci mais lim ma teg wërta mën a ne parce que mënoo ñëw nga ne da ngay condamné nit ci lan offense au chef de l'État alors que nit ki kat li mu wax nee nga dëgg la lii mu ne yëfu jubade la yow yaa ko dëggal sinon daf ma waroon a condamné diffusion de fausse nouvelle boole kook offense loolu nag mooy suñu justice Sénégal ni ñu taxawee samay mbir doxalin bii nag laay ñaawlu di wax waa UMS lii ma nettali yëpp te ku ne xam na ni sosuma ko bi mu am ñoom fu ñu nekkoon te alors que boo tuddee benn magistrat
bu Moustapha Diakhaté bindee moom yàkkamte nañ ko sama papa ñu ne xaaral ñu jóg léegi bu procureur yi jàppee nit ñi di leen noggatu bu benn bu kumba xaalis taxawee fee saaga pël yëpp mu ne pat UMS ne pat bu ñu jàppee benn waay di ko noggatu da ngay junj Sooya Jaañ dafa cax rek la def cax Badara Gajaga Amadou Ba rey xar mi Badara ñëw ne ko yaa rey xar ñu ne ko kaay kaso ba ana UMS fu ñu nekk xale bi taxaw ne nangam taanu bàyyi waa APR yëpp ñetti fan lañ ko tëj de premier ministre dem kaso seeti ko ñu wutal ko kayitu dof juge bi ne doful toppul médecin ba maanaam boo nee kii doful kon médecin bi defar kayit yi dafa def faux usage de faux nanguwuñ ko topp procureur ne pat ngeer na la jàpp parce que ngeer a ñàkk bàjjen ak ñi mel ne moom ana UMS léegi nag ñoom UMS nee nañ daal magistrat yi kenn dootu leen wax magistrat kenn du ko xasuñu leen dëgg lañ leen di wax man lii may wax ñoom ñoo ma ko gën a dégg ñoo ma ko gën a xam ñoo gën a xam ne du dëgg du yoon ndax le peuple demandé autopsie kenn waru ci téye nit téye nañ ma ci yóbbu nañ ma ci instruction jaay doole def lu leen neex waaye xol bu naqari lañ ci jëlee parce que ñoo ma yoot bett ma ne ma kaa ñu àtte la bi ñu may àtte maa ngi ko yëg mardi 15 heures man maa woo presse bi parce que Rebeuss da ngay am ticket télécentre 15 minutes ticket boobu laa profité woo presse bi yëpp wax leen ko ñi ma ko waxoon sax gëmuñu ko parce que dañ ne loolu mënul nekk samay avocat man maa leen ko yëgal ana UMS fu ñu ne woon nan ngay attee ni te avocat am yëguñu ko bi ma woowee maître Diallo ma ne ko suba dañ may atte dane ma loolu nu mën a nekkee nuñ lay attee suba tey 15 heures joxuñ ñu convocation waxuñ ñu dara ma ne ko en tout cas li ma leen mën a yëgal dañ may atte suba ma ne ko maître Diallo li ma la ma sax ci procédure bi yëpp gis nga ko mu ne ma yow moom gars yi xam nga leen ma ne ko kon waajal noonu lañ ñëwee 11h toog 11h ci lañ de sanction des dossiers dañ koy atte tey ñu atte ko jëlee wuñ ci lu leen neex parce que Ibrahima Ndoye bi ma convoqué dama toog public SN ñëpp ngi ma doon dégg ma ne ko yow laa soxla bul yónni benn booyu procureur yow ñëwal comme yow yaa ma jàppalu bureau la toog nag yónni procureur Sow te dama doon échauffé wu rek ci procureur Sow moom moo waroon ñëw moom ci boppam moo waroon ñëw toog ci taabal ji mais malheureusement Senghor mi yoroon dossier bi di def lu ko neex sax ñëwul procureur Senghor Sow la ñu yónni mu ñëw toog yaakaar naa jëlewu foofu lu ko neex bu Ibrahima Ndoye ñëwoon lay gën a ñaaw parce que réew mi dañoo war a xam ne ragal newul ci réew mi ragal moo fi yeewuwul nguur la day dem lii day dem ana Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall dañ naan ana Jomaay ëllëg te seen bàmmeel yooyu bu ñu fa tëddee teem seede mooy ñëw lii may wax ne ci Ibrahima Ndoye da koy topp bay sëtam te moo ko def de sosonuma ko da koy topp maanaam day dem ba ëllëg mu ñi ba passé yow ma ne ko président yow buñu ma jàpputoon di nga ma mën a àtte est-ce que dañ ma jàpp indi ma yóbbu ma instruction ba ma def fa 7 mois yow nga doog maa mën a àtte bu loolu amul woon doo ma àtte kon loolu passé la ñuy régler léegi kii daf maa kii posam mu jiiñ ma ko ne man la wax gendarmerie dem leen wëral ma ñii mu ne ma non vidéo bi laa la jàppee ma ne ko gendarmerie waxuñ loolu de maa nga fa maître El Hadj Diouf nga fa Fatima mi auditionné nañ ko Omar Ndiaye amul kenn ku ñu laaj lu dul poste bi ak ndax ngeer da ngeen a bëggoon a wax ne ngeer daa bëggoon a wax maanaam daa bëggoon a wax c'est-à-dire li ma leen di wax ci Ibrahima Ndoye mooy dangaa bëggoon a wax maanaam man liñ ma jàpp yëpp ci daa bëggoon a wax lañ ne woon ak li muy wax day jaxase xelu nit ñi parce que président nee na dem na ba ne ma yow da ngay jaxase xelu nit ñi ma ne ko mais justice nee na bu dut amee dañuy bàyyi waa ji mu dem kon man ci jaxase xelu nit ñi laa toll waruñu maa jàpp bu dut amee